asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñu seetaan seen télévision majeure la RTS ñu ngi amaat mbégte comme bés bu nekk si waxtu bi ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo xibaar bi nag ñu ngi koy tàmbali ak taw yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi tey su guddi taw yooyu nag dina intéressé gox-goxaan yi nekk biir réew mi suñu demee bët gànnaar bu wàcc si digg réew mi ba si bët saalum réew mi foofu nag nañ fa nemmeeku ay taw suba si ngoon si nag taw yi fu ñuy gën a desandi mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu jëlee gox-goxaan yi mel ni Saint-Louis Dakar dem si centre ouest bi wàcc ba Casamance foofu ñu fa xaarandi ay taw loolu mooy waral ni que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si gox-goxaan yooyu le ñu xoolee suñu naataal satellite bi nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir yi nag ay niir yi àndax taw lay doon taw yu àndax donu suñu demee suba si ngoon si niir yi nag si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu jëlee diggante Saint-Louis Dakar dem Ziguinchor ak si gox-goxaan yi nekk si wetu Saalum bi foofu lañ nemmeeku ay taw yu àndax donu suñu demee si wàllum prévision tey su guddi comme ni mu ko waxee si njëlbeen bi suñu xoolee bu baax suñu naataal bi nañ gis ni que asamaan bi bëri na ay niir te ay taw yu àndax dënnu la ñuy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si biir réew mi taw yooyu nag dina waral ni que température yi si guddi si dina wàññeeku bu baax a baax suñu xoolee tàngaay guddi bi dina wàññeeku bu baax a baax diggante Saint-Louis Louga foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett suñu demee gox-goxaan yi nekk wetu Dakar Thiès Mbour dem ba Fatick ak Kaolack foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent taw yi nag tamit nañ wàññi tàngoor bi si zone Casamance bi suñu demee diggante Kédougou ak Tamba foofu tamit nañ nemmeeku tàngaay bi dina wàññeeku bu baax wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Podor loolu tàngaay guddi lay doon foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom suñu demee suba si ngoon si suñu xoolee bu baax suñu naatal bi nañ gis ni que taw yi nag si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu la ñu foofu lañ koy gën a nemmeeku suñu xoolee bu baax foofu tamit nañ gis ni bu baax que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si zone boobu taw yi nga xamante ne ay taw yi nga xamante ni géej lay jógee di wàlli ñëw intéressé gox-goxaan yooyu lee delluwaat géej di dellu si waat loolu mooy waral ni que journée suba si taw yi nag dinañ intéressé gox-goxaan yooyu suñu xuusee si biir réew mi nag si gox-goxaan nekk si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi foofu nag nañ fa nemmeeku ab dal naaj bi dina génn bu baax a baax te tàngoor bi nañ ko fa nemmeeku rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tey si guddi ay taw yu àndax dënnu taw yooyu nag dinañ intéressé waat suba si ngoon si gox-goxaan yi nekk wetu tefes bi suñ demee nag si penku réew mi foofu nañ fa nemmeeku ab dal naaj bi dina génn bu baax température nag dina wàññeeku bu baax a baax loolu mooy waral ni que tàngaay bi duñ ko nemmeeku bu baax si gox-goxaan yi nekk si Saalum bi suñ demee gox-goxaan yi nekk wetu Dakar Saint-Louis dem ba Ziguinchor foofu nañ gis ne que tàngoor bi dina wàññeeku bu baax a baax wante tàngoor bi nag nañ ko nemmeeku si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi rawatina si Podor foofu ñu fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi lii la ñëwoon si xibaar ñu leen di dox di jaje ba suba.